alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nuyoo bi ñu ngi ciy jiital suñu kilifa gi nga xam ne moo toog di Cheikh Aboubacar Lahim Niass ñu ngi koy nuyu di ko ziar gannaaw dañ ko ñaanee digal ci kàddu ñu ko nuyoo ñu bañ a ñàkk a nuyu autorité administrative yi nga xam ne ñoo fi toog ndaxte Serigne Maolana Cheikh Ibrahima Niass jàngaloon nañu mu ne yàlla turam boobu ñuy wax Mali ndax moom lay attee kër yow nag ci yàlla waaye fii ci àdduna daf ci tàgg bi ci ñett te ñett ñooñu ku leen màggal yàlla nga màggal ci turam boobu ñuy wax Mali muy lan muy buur muy mag muy njiit donc ñii tey yàlla leen jiital kon ku leen màggal rek yàlla nga màggal ci turam boobu nga xam ne loolu lañ donc monsieur le maire sortant Pape Ndiaye Dieng waaye nuyoo boobu dañ ciy àndal di la félicité ndaxte dafa amoon benn kilifa bu mag boo xam ne dañ ko xalee bees mu ñëw gars yi ko félicité bu ne c'est trop tôt pour me féliciter. Attendez que je fasse un résultat pour monsieur me féliciter. Donc vous êtes le maire sortant nga ñëwee ñëw taxaw ci population bi nga jiite woon toog fii su fekkoon ne am na beneen melokaan boo xam ne moom nga meloon tey doo am maanaam la hauteur pour ñoo toog fii parce que ce résultat may nga le fait que nga ñëw toog fii c'est parce que dafa am noo meloon ak nit ñi moo tax dañu mën a toog fii en gentleman bu ñuy wax gentleman mu ngi nii voilà un exemple te yaakaar naa ne ñun ki ñu àndal il fait partie des maanaam donc le plus gentleman du monde donc tey boo toogee ci jataayam da nga ñëw jataayu gentleman nekk en gentleman li tax mooy ne da nga jomante yàlla dogal te da nga am mandargay gëm yàlla xam nga ne li nga yoroon yàllaa la ko jox yàllaa ko jël jox ko keneen su fekkoon na noo ko woon loolu du ko doo toog donc nan li yàlla dogal donc mandargay jullit moo nga toog ci donc ñu ngi koy ndokkeel di félicité di wax ne gis nga yàlla soo la joxee nga liggéey mu jël jox keneen nga nam yàlla am na lu ëpp loolu te ñu ngi lay ñaanal yàlla dina xam am na lu ëpp loolu yàlla ko yàlla te bu la ko joxee li tax ñu la koy ñaanal mooy ne maanaam lii nga def ba pare toog ak ki nga xam ne moom nga ñaanal ko yàlla ba pare dénk ko donc loolu daf may fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem demee tay sànni ko maanaam rëbbu leen daf leen ñaanal jéggal ñaanal leen yàlla ba pare layal leen waaye yow sa successeur daan ko ñaanal yàlla ba pare dénk ko parce que ñaanal ko yàlla ne ko yàlla la yàlla dimbali ba pare ne ko mu ñëw di nga dégg lu nekk donc loolu am jàttarma donc lii xam nga lay wax yéen ñaar doomu gox bi ngeen donc bu keneen jógee feneen koo xam ne dëppul ci gox bi bu ko ñëw yàq suñu gox donc lii exemple la ko xam boo ci saxee ba léegi nekkoo maire toujours à diriger parce que ces comportements montrent que vous êtes un responsable. Donc c'est le pourquoi nous vous félicitons au nom de la Jamiyatou Ansaroudine du département de Pikine Kër Massar. Jamiyatou Ansaroudine nag bu ñu ko waxee dinaa la wax ci bala ñu nga bala ci beneen maire. Jamiyatou Ansaroudine du loo xam ne taalibe yi ñoo ko créé taalibe yi créé wuñ Jamiyatou Ansaroudine Maolana Cheikh Ibrahima Niass ci boppam di bàyyi kii sëriñ bi moo créé Ansaroudine vers les années 30 te jëlee naa ci koo xam ne sëtam la muy sëriñ Aliou bu Papa As mu ne vers les années 30 bàyyi def na prêt jox taalibe yi pour ñu liggéey donc Jamiyatou Ansaroudine bàyyi moo ko créé du création taalibe yi te gis nga Jamiyatou Ansaroudine boobu bañ demee ba jël indépendance bàyyi xam ne léegi jamono mu ngi dox dafa autobus reçu maanaam récépissé boo xam ne c'est daté du 31 octobre 1960 donc ba Sénégal amee indépendance 1960 même pas 10 mois bàyyi utal na Jamiyatou Ansaroudine récépissé sur le numéro 2 1333 B donc bàyyi moo ko créé ba ko bàyyi créé dafa utal programme donc su fekkoon ne programme boobu taalibe yi doxal nañ ko te incha allah rabbi ñun bi fi nga xam ne yoo juddoo ci pays Mawlana Cheikh Ibrahima Niass juddoo fii ci Pikine fii ci Dominique bii laa juddoo
maanaam juddoo ci ñoo xam ne seen i waajur ay taalibe lañ donc ñu programme boobu nga xam ne bàyyi moom ñu tëraloon ci ensemble bi moom lañ fas yéene jóg maanaam doxal du loo xam ne mouvement boo xam ne dañ koo créé mais la bàyyi joxoon taalibe yi doxal leen ko di sori ko tax àdduna di taxaw ci seen kanam ñu mën a duggoon ne ngeen doon dugg suuf li mooy programme bi nga xam ne ñoo dugg suuf donc loolu tamit ensemble donc monsieur le maire lii mooy ñu di la sant monsieur le maire Anta monsieur Waly Ndiaye ñu ngi lay nuyu da nga sàpp ñaan yow fi nga toll ñaan la leen ñëpp war a defal ñu ngi lay ñaanal yàlla am naa fu ma dégg léegi sànq ñu wax ne yéen bi yal na oyof waaye suñu sëriñ suñu imam Cheikh ki nga xam ne mooy imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane Serigne Aliou Cissé da ko wax ne bu leen ñaan yàlla wu yéen ji maanaam oyof parce que bu oyofee mooy da ngay yéen dara nekku cax da ngay ñaan yàlla yéen nga diis bu diisee nag yàlla tiiñul la ko yenoon la ko donc ñu ngi lay ñaanal yàlla ci barke maanaam bii nga xam ne mooy leeru ki nga xam ne moom moo waral jotaay bi ñu ngi lay ñaanal yàlla ci kuub nga xam ne am na koo xam ne sax ba mu doon nuyu tàgg na ko fi tàgg yu mag yu ñu jaare tàgg na fi bàyyi tàgg yu mag yoo xam ne ñu ñaan yàlla ci mbóoti tuub yàlla na yàlla tiiñal leen di teneen na yàlla yéen parce que xam nga lu tax mooy ne yow dañ laa jiital askan bi moo la jiital donc askan bi la jiital maanaam am nga mission bu mag jaamu yàlla bu mag xare la man nag lenn rek laa lay fàttali am na benn xare boo xam ni maanaam ba ko jullit ñi takkaayoo dañ leen maanaam dafa am kuy yónni bi jox drapeau bi maanaam ñu xaw a yaccaaral kooku mu daanu ñu joxaat ko keneen kooku daanu ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suba dinaa ko jox koo xam ne bëgg yàlla la te ku yàlla bëgg la gis nga comme daal jour boobu la Seydina Omar di wax ne musul ñaan yàlla barke mais bu fanaanewul ñaan yàlla di ñaan yàlla barke parce que promesse boobu nga xam ne loolu du yonent yàlla xam ne sallallahu alayhi wa sallam la def mais dañ tey Seydina Aliou dañ ko joxoon waaye ndam boobu Seydina Aliou amoon ca xare boobu moom la koy ñaanal yow yàlla dana la ko yàlla mi nga am ko fii ci sa gox yi nga xam ne muy ginnaaw raay parce que lu tax ñu ñëpp ñu bokk ko defoon nañ kenn ci mag yi Sénégal monsieur Abdou Aziz Sy Dabakh mu ne boo nekkee ci gaal bi buy ñaan yàlla sa ëmb mucc mais ñaanal yàlla maanaam gaal bi mucc donc ñun dañuy ñaan yàlla maanaam ginnaaw raay wax nga la ginnaaw raay maanaam Pikine au delà de Pikine waaye Pikine lañ dëkk dañuy ñaan yàlla def jàmm ci Pikine donc ñu leen di nuyu di leen tatagal di leen wax ni nii la maanaam sur le plan politique yéen vous êtes maanaam les exemples de l'avenir di demee muy xale yi donc yéen ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu pare ci loolu ñu ngi nuyu suñu sëriñ Cheikh Abdoulaye Niass ñu ko nuyoo ñu ngi koy ñaanal yàlla ci xam-xam bu rafet bi nga xam ne moom la fi wàccee ñu ngi lay ñaanal yàlla yokk sa leer yàlla ubbi dënn bi lii nga xam ne moom fi wàccee ci xam-xam yàlla bi ñu dégg ko te topp ko ndaxte ki nga xam ne moo gën a wax ay waxam kooku c'est maanaam c'est l'international waaw c'est l'international mooy koo xam ne maanaam tey la solution ni ma dégg gars yi di ko wax donc dénkaane na bàyyi li mu bëggoon mooy dafa dénkaane na danañ ci yàlla def ñun mu xaddam yi nga xam ne ñoo toog fii yëpp di leen ñaanal yàlla yéen mu xaddam yi ci mission yu mag ñu nekk dama ne yéen du tax yéen seen rôle mais ci yéen mu xaddam yi tey mooy bu njëkk ba suñu bàyyi dañ daan yar suñu maam yi dañ daan yar waaye ñun nag dañoo bëgg nekk suñu doom yi ba nga xam ne duñu yar yéen nag xale yi bu ñu ñëwee ci yéen chance bu mu xaddam yi njëkk yi amoon yéen amu leen parce que da ngeen daan fekk ñu yar ba pare mu xaddam yi moo tax waaye yéen nag di nga ni yar loolu ndey ak baay yi nekk ci kër gi yéen a ko yor di yar ci wàllu àdduna ba pare war a yor ci wàllu diine donc ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen tatagal di leen ñaanal yàlla mission bi nga xam ne moom nga amee bi mission Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yal na leen yàlla jubbali na ko bàyyi ko géewoon ni yeggale ko noonu ndaxte nag mission gënu ko gën a màgg ci kaw suuf mooy defar nit àdduna moo soxla nit ndaxte tey su fekkoon ni nit nekkul ci àdduna du am benn valeur donc la valeur maanaam de l'univers c'est l'espace adamique donc ñu ngi leen di toog jël xaddam yi di leen ñaanal yàlla na mbuut ak bàyyi roygaat ci yéen
yàlla du gis dara loo xam ne bàyyi da koy naqari ci yéen ñu leen di ñaan yàlla fa ñoom seen àll bi tegoon seen tànk ñoom Baye Bay ñoom tegoon ko seen tànk suñu maam ñoom Cheikh Oumar Touré ñoom Ibou Diouf fañ tegoon seen tànk yàlla na ko seen tànk ba nga xam ne xale yi bi ñëwee ay titre ngeen di doon maanaam ci pays Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lan ngeen ànd ak maa ngi jëm gannaaw loolu mouvement bi nga xam ne moo organisé lii di ko dooteel di leen wax nag ne lañ jàngee ci Baye mooy ne doomu aadama yi daal ñett yi mooy temps ak bërëb muy le temps jamono ak bërëb muy espace fii ñu toog nii ci barab lañ toog espace lañ toog moom lañ occupé n'est-ce pas mais nag ñu ngi ci guddi temps la maanaam diggante espace bi ñu toog ak temps bi ñu toog lan moo fi mën a xew lu am njëriñ mooy jëf lii la ñu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jàngaloon donc temps la espace la ak jëf donc yéen loo leen def da ngeen def monument nag ñun bu fekkee ne dañu ko doon jàng ci école ya dañuy wax ne ouvrage d'architecture ak ouvrage d'architecture maanaam destiné à perpétuer la mémoire d'un homme ou bien d'un événement donc alhamdulillahi rabbil alamin comme que loolu la monument di tey maanaam def benn mandarga boo xam ne luñ ci jublu mooy saxal maanaam xalaat maanaam mooy saxal maanaam liggéey benn doomu aadama boo xam ne maanaam yàlla def na ko ci kaw suuf donc problème de temps lañ doon wax donc il y a un problème de temps et on parlait du temps je pense bien que ni dañ doon wax ci di jëm ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass te yaakaar naa bu ñu wax ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass temps amatu fa espace amatu fa donc su fekkoon ne dañ doon toog sax di tënk la leen mais bu nekk loo xam ne bëggee na ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass sax je pense bien que ni li ñuy wax dañoo wax ci kàddu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass parce que tey fii bu li fi toogee maanaam li fi toogal mooy la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass liggéey Mawlana Cheikh Ibrahima Niass nekk ci liggéey keneen ku dul Mawlana Cheikh Ibrahima Niass donc comme si góor gi ni mu ko waxee woon sax amoon na ay jamono am na loo xam ne naqari woon na leen ci ansaaru ji ñun ñu nekkoon xale di gis suñu baay yooyu am na leen naqari ndax lu tax mooy ne la bàyyi tegoon programme ba tegoon dañ koo wàcc moo tax ñun ñu nangu bokk ci gannaaw nit ñi beneen bés lii nga xam ne moom la suñu bàyyi di jooy ñu dañuy nekk xale yoo xam ne dañuy futte bu ëllëg taxawal li nga xam ne programme li programme boobu mooy lan bàyyi dafa waxoon ne comme yéen da ngeen tabax monument mais bokkoon na ci li nga xam ne moom la bàyyi waxoon nañ tabax ay école nañ tabax ay dispensaire nañ tabax nañ maanaam nañ ay chaîne de solidarité nañ àndoo nekk benn ay programme la yoo xam ne bàyyi dafa waxoon pour ñu ànd nekk benn donc ngeen baal ñu am lii moo nekkoon li nga xam ne mooy jëmjëtu ansaaru ji donc li ngeen di bokkee ci jëf li nga xam ne moom ngeen jëf pour màggal li nga xam ne mooy xalaatu Baye Niass li nga xam ne mooy santaane Baye Niass parce que même monument bi loolu rek laa ci gis mooy màggal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak xalaatam yàlla ñu ko yàlla defal wax leen nag ne man délégation bi ma àndal am na doomu ginnaaw yaay ci nekk muy la présidente Ndeye Seck moo jiitu commission féminine Binta Dabo moo nekk au président de la commission des finances ak kii Binta Ndong Mame Diarra Dabo c'est la trésorière waroon naa ànd ak Cheikh Thiam mu yore commission organisation mais dafa tawat looloo tax mais lii mooy délégation bi xam ne ànd nañ pour yéen ñu wan leen ne seen bés bi fonk la bés bi màggal la ngeen bàyyi am comme que jamono temps amul ngeen bàyyi rek moo ñu taxaw a jóg ci bàyyi rek lañ bëgg a wax ci bàyyi lañ bëgg a liggéey te lépp lu ñuy liggéey nag utuñ leneen lu bàyyi santaane rek la ñuy def lu bàyyi créé soxla bu ci am solo bu ci ngeen bàyyi ak sëriñ bi salaamaaleykum